أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci suñu jotaayu koor tey ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaar leen ndokkel leen ci fan yu tedd yi ñu nekk di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla nangul jaamu yàlla yi nangul ñu mboolem xeetu lu baax lu ñu def ci koor gi ak lu dul koor mi ngi tàggoo yàlla nañu dëddoog jàmm yàlla nañu fi fekkaat ay at yu baree bari te lu ñu def rekk ci safaan yàlla jéggal ñu ko waaye lu ñu def ci yiw yàlla nangu ko te ful ko bi jaahi nabii sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni tey nag li ñu leen indiloon mooy zakatul fitre azakay muurum koor lan mooy azakay muurum koor ak ndax azakay muurum koor texte alquran ñëw na ci wala rek dafa sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faratal ko ci xeet wi ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala ak kan moo war a génnee azakay muurum koor ak ci lan lañ ko war a génnee ak nan lay tollu ak kan lañ koy jox ak azakay muurum koor lan mooy xikma bi lan mooy njariñ li lan lay def ci jaam bi nga xam ne moo koy génnee bu njëkk bi buñ ne zakatul fitre baatu fitre li muy firi boo ko delloo ci cosaan mooy cosaan bi borom bi subhanahu wa taala bindee nit fitra bi yàlla bindee nit mooy daf ko bind ci façon bu sell ci bind gu jaar yoon mu ñëw ci àdduna léppam laab mu mën a nangul yàlla mu mën a jaamu yàlla mu mën a def lépp loo xam ne borom bi subhanahu wa taala sant na ko bàyyi lépp lu mu xam ne tere na ko azakay murum koor dafay sellal microbe yi nga xam ne moo nekk ci xolu jaam bi te microbe yooyu nag mi ngi jóge ci noon bu mag bi di sheytaane laanatullahi alayhi azakay murum koor nag loolu lay raxas di ko dindi di ko dañal ba mu set wecci ba jaam bi delluwaat ci fitra bi ko yàlla bindee fitratallahi allati fatarna naasa alayha yàlla wax na ci alquran ni moom moo bind nit nekk ku sell nekk ku laab nekk ku xolam nangu baatu tawxiid te mooy wéetal yàlla jaamu ko moom kese jaamu ko moom dongu bañ ko bokkaaleeg lenn bañ ko bokkaaleeg kenn waaye nag seytaane moo ñëw fexe ba dévier ko ci loolu dugal ko ci leneen azakay murum koor nag yooyu seytaane installé woon ci xolu jàmm bi loolu lay ñëw fóot ko raxas ko ba mu set boroom xam-xam yu bari dañu wax ni azakay murum koor ñëwul ci alquran maanaam yàlla waxul ci alquran azakay murum koor waaye zakatul mal rek la fa tudd lu bari ci ñoom nag loolu la ñu wax waaye dafa am benn saxaabi yu bu ñuy wax abi saïd radiyallahu anhu moom dafa wax ni
alquran indi na azakay muurum koor te aaya yi mu tegtaloo aaya yu leer naññi la. boo demee ci suratul a'la borom bi subhanahu wa ta'ala mu ngi fay wax naan qad aflaha man tazakkee wa zakara sma rabbihi fa sallee. Abu Saïd al-Khudri moom ni mu firee aaya yooyu mooy nekkat li yàlla di wax foofu mooy azakay muurum koor, kon alquran tudd na ko comme ni nga xamee ne sunna saxal na ko. yàlla dafa wax ni nag qad bëri na atte grammaire waaye loolu taxu ñoo jóg. aflaxa texe na, texe nag mooy jàmm boo xam ne léppam sotti na, ay mbiram lépp mat na, léppam mat na, lépp lu mu bëgg ci àdduna am na ko ci stabilité. stabilité nag nekkul am lu dul jeex waaye mooy fexe ba am connexion sa digganteeg sa boroom, fexe ba jubóog sa boroom. yàlla nee na texe na. kan moo texe? jàmm bi nga xam ni dafa woor ba koor gi di tàggatoo mu natt azakay muurum koor jox ko ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla sant mu jox leen ko. waaye yamu ca wa zakara sma rabbihi, mu tudd nag turu borom bi, mu màggal borom bi ci allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa allah, ak mboolem xeetu sabbal rek boo xam ne def na ko. teg ci nag fa salla, mu dem nag ci julleekaay ba julli iid. yàlla nee na jaam boobu kat mooy jaam bi texe. kon mbokk yi, texe la ñuy bëgg, texe la ñuy wër, texe ngi nii nag, wala bokk yoonu texe ngi nii nag. mën nañu fi jaar ba am texe te nekkut lu jafe lool. bu ñaareel bi, azakay muurum koor kan moo ko war a génnee? azakay muurum koor dafa war. bu ñu ne lu war nag mooy loo xam ne du wàcc jaam bi mukk. azakay muurum koor dafa war te liy tegtalee ne dafa war mooy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhuma moo soloo xadis boobu. dafa wax ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitr saa'an min tamr aw saa'an min sha'ir ala alabdi walxurr walzakari waluntha walsaghiri walkabiri min almuslimin wa amara biha an tuadda qabla xuruji nnaasi ila alsalat. dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na ci xeetam wi ci ndigalu borom bi subhanahu wa ta'ala azakay muurum koor, waaye nag dafa farataal ñu génne ko ci saa nattukaay la boo xam ne waa Madina moom lañu doon nattee. bu fekkee nag nattukaay boobu mënuñu ko am fii, waaye mag ñi, suñu mag ñi, yàlla ñu leen yàlla fayal, ñoom def nañu yitte ba dem Madinatul Munawwara ba fexe laaj nattukaay boobu di saa nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan natt azakay muurum koor. ñu fexe ba xayma ko, xam nu mu toll ci garam, ñëw nag wax ñu ko ñun mbokk jullit yi. boo demee ci kër Cheikh Alxaaji Malik ridwanullahi taala alayhim ajmain, ñi ngi koy génnee ci 1 kilo 800. 1 kilo 800 nag yaakaar naa ñun mooy gën a yomb ñu mën ko jàpp ci saa boobu nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nattee. waaye nag mag ñi seen yitte
fexe nañ ba xayma saa bale wax ñu li mu tolloog am na nag ñeneen ñu wax leneen lu dul loolu te la ñu wax nag am na ay teguwaay yu leer nañ waaye nag ñun doyloo nañu lii jël nañu lii wala mu nekk saa ci pepp sha'ir réew mu nekk la ñuy dundee la ca ëpp ca la ñuy dundee bu ñu koy génnee ci loolu lañ koy génnee bu doon Sénégal kon da ngay wax dugub wala ceeb bu dee waa Makka wala waa Madina ñoom tàndarma réew mu nekk daal la waa réew ma di dundee la ëpp ci li ñuy dundee bu ñu koy génnee ci loolu lañ koy génnee dafa war góor dafa war jigéen dafa war mag dafa war ndaw waaye nag dafa am heure bu ñu ko war a génnee mën nga ko jiital ñaari fan njëkk korite waaye nag munoo ko yéexee ba nit ñi génn ngir dem ca jullikaay ba su boobaa kat boo ko génnee ci waxtu woowu am nga yoolu ku saraxe waaye amoo yoolu ku joxe azakay murum koor kon azakay murum koor wàccegu la ba tey kon dafa am waxtu wu ñu ko war a génnee waxtu wi mooy la njëkk nit ñi di génn ngir dem ci julleekaay ba soo ko defee avant boobu am nga yoolu ku joxe azakay murum koor waaye nag soo ko yéexee ba waxtu woowu jàll am nga yoolu ku saraxe waaye sarax boobu nag du toll ni ku joxe azakay murum koor du tax tamit azakay murum koor wàcc la am na wuute nag bu bari bu am ci diggante boroom xam-xam yi waaye ni ñu ko bokkee xamee ñun ñëpp rek wuute bi boroom xam-xam yi di wuute ci mbir loolu yërmande la ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boroom téere bi dafa wax ni wal xulfu fi zakati fitrin qad ata fi qimatin lil ulama wa thabata fal mazhabul jaliyu wal muqaddamu ixrajuha habban wa zaka ahkamu min urzi naw sha'iri naw tumuri naw qamhin kama ani rasuli qad rawaw salla alayhi llahu ma habbat saba aw hannati nuuqu ila ardi quba wa za allazi naxaahu malikun wa za fa shafii walxambali lahu ihtaza wa thani zul martabati almunifa axul huda alxabru abu xanifa ci tënk daal li mu wax mooy azakay murum koor yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy digle dafa digle ñu génnee ko ci lu ñuy lekk waaye santaanewul ñu génnee ko ci xaalis imaamu Malik nag ak imaamu Shafii ak imaam Ahmad ibnu Hanbal ñooñu ci loolu lañu tënku ñoom li ñu wax mooy azakay murum koor kenn du ko génnee ci xaalis waaye dañu koy génnee ci loo xam ne dañ koy jëfandikoo lu mel ni pepp maanaam lu ñuy lekk bu dee Abu Hanifa nag moom li mu wax mooy azakay murum koor mën nañ ko génnee ci xaalis nga xool xayma bi boo ko doon génnee ci ceeb nu muy toll nga jël njëg ga jox ko ki nga koy jox nee na moom loolu mën na nekk te tamit am na teguwaay bu wóor dañu wax nag faqir wala miskin bi nga xam ne moom ngay jox azakay murum koor te boo ko joxee leer na la ni moom dafay wëlbati ko dem jaayi ko te bu koy jaay du ko jaay ci njëg goo xam ne njëg gu baax la su boobaa mën nga jël xayma bi ci xaalis jox ko noppal ko benn yoon waaye nag pour ñu indi rek li nga xam ne moo nekk ci texte bi mooy azakay murum koor daal bu dee ci mazhabu Malik mazhab imaamu Shafii mazhab Ahmad ibnu Hanbal
ñoom li ñu wax mooy kenn du ko génnee ci xaalis. kenn rek ci almazahib al arbaa mooy Abu Hanifa moom moo nangu ne mën nañ ko génne ci xaalis. kan mooy génne azakay murum koor wax nañ ko. boroom kër gi nekk ci këram yàlla dogal mu am dund tey ak dund suba, dund goo xam ne dina ci mën a dund ci bisu korite bi, kooku azakay murum koor war na ko génne waaleel tamit ñi nga xam ne ñoom la seen dund aju ci kawam. lu mel ni njabootu boppam ay doomam yu góor moo xam majeur nañ wala majeuruñ. su fekkee daal ñoom amuñu ko manuñu ko, su boobaa moom moo leen ko war a génne waaleel. ak njabootam gu jigéen gi nekk ci kër gi te amaguñu boroom kër, moo xam ñu majeur lañ moo xam majeuruñ, su boobaa daal moom moo leen war a génne waaleel azakay murum koor. waaye nag bu dee ki nga xam ne dafa séq ak moom ci wàllu liggéey di ko fay ci alalam mu nekk ci biir këram, kooku moom génneel ko azakay murum koor waru ko, ndax dundam waru ko, liggéey moo leen boole. da ngay dégg nag yenn saa yi yenn waxkat yi di xër ba nan la sax mbéemuur, maanaam nit ki nekk ci biiru yaayam te ganeegul jamono danga ko war a génne waaleel. déedéet, ki nga ko war a génne waaleel daal mooy ki nga xam ne gane na jamono te bi muy gane jamono jant bi fi la ko fekk, maanaam weeru korite weeru koor ñu nekk ci ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñeent wala ci fanweeru fan bi la njëkk jant bi di so nga am ci tuut tànk, kooku génneel ko azakay murum koor war na. waaye ki nga xam ne nag dafa nekk ci biiru yaayam te yàlla dogalagul mu gane jamono, su boobaa kooku moom ñañu koy génneel moom bokku ci. wayjur wi nga xam ne dafa jiitu bàyyi fi ay njabootu boppam, bàyyee waale soxna ci seen biir soo xam ne du seen yaay, ki nga xam ne moom méngoo wàllu kër ga buy génnee azakay murum koor, soxna soosu di soxna wayjuram wi jiitu daf ko war a génne waaleel azakay murum koor. maanaam tantaam ji nga xam ne mi ngi ci kër gi te nekkul wayjuram, maanaam juru ko ci deret, waaye wayjuram la ndax wayjuram moo ko doon denc te wayjuram jiitu na. su boobaa moom mi nga xam ne moom moo méngoo mbiru kër gi su demee bay génne azakay murum koor, tantam jooju su fekkee mënalul boppam amul lu mu génnee, war na ko sóoraale, ndax kat responsabilité yi nekkoon ci wayjur wa moom moo ko gàddu léegi. lan mooy xikma azakay murum koor, maanaam yan effet lay def, lan lay jariñ ci jaam bi nga xam ne moo koy génnee. azakay murum koor dafay laabal jaam bi nga xam ne moo koy génnee ci jëf yu safaanoo yi nga xam ne moom la doon def ci biir koor gi. yaa ngi woor ba digg bëccëg ngay lido, wala nga jël sa téléphone di jokkoo koo xam ni sharia dafa écarter seen diggante, maanaam daganu la ngay wax ak moom kaddu yoo xam ni kaddu yu sharia bañ la, wala ngay def lépp loo xam ne rek lu sharia bëggut la ci bëccëgu weeru koor wi. génnee bi ngay génnee azaka murum koor mooy kafaara jëf yu ndaw yu sew yooyu ci biir koor gi. ba tey bokk na ci njariñ yi mooy leel gi ngay leel jaamu yàlla yoo xam ni yàlla dogal nañu xiif,
te leel jàmm bu xiif li ci nekk ci yiw kenn mënu ko takk. ba tey nga fexe ba dimbali sa mbokku jullit moo xam ni dafa waroon a xëy ñu nekk ci feet mu bañ ko yëg ngir ñàkk lu mu def ci poosam wër di ko laaj. sharia ne la yow kat li nga denc jël ci nga jox ko sa mbokk moomu ndax mu mën a toog bis boobu yëg ni bisu feet la feetu comme yéen. loolu ñu ngi ko tegtaloo ci waxu Abdullahi ibnu Abbas bi radiyallahu anhuma muy xadis bi mu solo jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi di wax ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitr tuhratan lilsaimi min allagwi walrafath wa tu'matan lilmasakin rawahu abu dawud. kon mbokk yi agsi nañ ci fi ñu yëkkatee jotaay bi. xam naa li ñu bëggoon a indi sax ëppoon na lii waaye waxtu wi tënk nañu. xam naa ñu bàyyiwaat ñu xel rek ci yeneen jotaay insha allahu rabbi. haza wa billahi tawfiq in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.